cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni tudd ko teddaanga ci képp ku koy tudd sant ko texalaat ci képp ku koy sant cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni sant ko lu mag la ñeen ñi koy sant topp ko mucc la ñeen ñi koy topp cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni buntam bi da ngaa ubbi ngir képp ku jëm ci moom ngir képp ku koy sàmm yoonam mu leer ko nañ ngir képp ku jëm ci moom cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni ay kawteefam lu leeral la ngir ñi koy gis ak téeram boobu nga xam mooy alquranu karim waa rek na ngir way ragal yàlla yi cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni wërsëgam bi lu magala la ngir képp ku koy topp ak ku ko toppul yàlla moom mooy ki nga xamante ni koo topp mu jox la koo toppul mu jox la waaye yërmandeem bi nag lu jege la ñeen ñi nga xamante ni ñooy rafetal jëm ci moom maa ngi seede di dëggal ni gëm ni amul benn buur bu mën a jaam bu dul yàlla nga jaamu ko mu day dem ñaan kaa jaamu mu lool maa ngi seede naka Seydina Muhammadan jaamu bi yàlla bu yónni maa ngi seede moom mooy nga xamante ni moo joxe calafteef bi daal di jottali leetar bi daal laay bi xeet bi taxawal julli joxe asaka xeex yoon yàlla ba dee fekk ko ci yàlla nga julli te sëlmal te dolli ko tabarkeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu tedd yi ak saxaabaam bu baax bi bu ragal yàlla yi am mboolem yonent yi ak ñi fi yàlla yi ñëw ibadallah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu nit nag nekk gi mu nekk nit dëgg-dëgg dañ kaa teral yàlla moom mooy ki xamante ni moom moo alquran karim moom moo tracé juróomi relation yoo xamante ni juróom dong ëpp ko yéesu ko te mooy yoo xamante ni dafa dëppoo ak nature insaan bi ci njëkk mooy relation ak yàlla bi nga xamante ni moom mooy ubudiya nit relation ak yàlla mooy bu jàmm ko yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bi ci topp mooy relation ak mbokku julitam ak mbokku nitam moom mooy relation pour rafetal ak maandu seen biir yàlla nee na inna allah ya'muru bil adli wal ihsan yàlla moom moo leen digal ngeen rafetal ak maandu ñetteel bi mooy relation ak yeneen bay mi suuf si ak xaar yeeg jant bi ak weer weeg montagne weeg biddiw yi yëpp ci lañ bokk moom mooy alaaqu tasxiir relation tàggat yàlla moo jël lu lépp daa ko tàggatal doomu aadama moo tax mu naan wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jamii'an sax tàggatal naa leen lépp li nekk ci kaw suuf kaw asamaan ñeenteel bi mooy relation ak adduna ñaar relation rek la ma adduna muy liggéey ak nattu jafe-jafe yàlla nee na liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dama leen fii indi pour xam dàqa liggéey ci yéen bi juróomeel bi xamante ni moom mujj mooy alaqatuhu bil axira relation ak alaxira moom mooy bis ba nga xamante ni dañ fi ñëpp moom mooy relation fayal waaye nag am na ci ñaar daal nee na wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun dina leen fay seen jëf bi yëpp seen jëf yu baax yi naan def lu gën a rafet gaa defee ci àdduna loolu nag mooy yiw mooy yoon moo xam naan wala najziyannahum aswa alladi kaanu ya'maluun dina leen fay lu gën a ñaaw la mu def ci àdduna loolu mooy mu gën wal iyaazu billah suñu xutba tey nag ñu ñëwoon pour jaayee ci relation nit ak nit mooy li nga xamante ni yàlla su borom dangaa tabax ci kaw rafetal ak ci maandu yàlla mi wax yàlla su borom subhanahu wa taala ci xarañam ak ci oyofam ak ci baaxam moom moo tabax relation nit ci kaw maandu ak topp ci kaw maandu rafetal comme ni nga waxee ci ay bi passé maam nag moom mooy li gën a suufee ci relation yi diggante nit ak nit maam moo gën a suufee boo ko weesoo rek danañ dugg ci tool maam nag ci islam bi ñu waxee luy yaatu
yéen gars yi nga xamante ni yéen gëm yàlla nekk leen di taxaw jóg la test ci maam shuhadaa lillahi wa ala anfusikum di seet rek ngir yàlla doon seen bopp la mooy nag beneen bi toog mooy maam sa baay ak sa yaay ak say soxna yéen yàlla mi wax naan fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa dëgg leen neex soxna yi ñaar wala ñett wala ñeent in xiftum allaa ta'dilu bu fekkee nag di ngeen ragal ni mën leen am maalo fa waahidatan benn rek doy na aw maa malakat aymaanukum wala ngir moom ci seen nijaay moo xam daal bi toog mooy wàllum jegeñaale yi ñu gën a jege sa mbokk yi ñu naan idaa qultum fa'dilu walaw kaana daa qurbaa booy wax na nga maanu doon sax ñu ne jege la say jegeñaale yi ci beneen place bi wax naan daa dajale société lépp di wax naan yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhadaa lillah yéen gaa yi nga xamante ni nii la gëm yàlla ni leen taxaw ci dëgg di seede yàlla wala ala anfusikum doon sax seen bopp la ay waalidayni wal aqrabin wala seen ñaari waajur wala ñeneen gën a jege in yakun ganiyan aw faqiran moo xam ku am alal la wala ku ñàkk la fallahu awlaa bihimaa yàlla moo leen gën a yeyoo falaa tattabi'u l-hawaa an ta'dilu bu leen topp mos gi rek ba bañ a maam al-hukamaa attekat yi président yi gouverneur yi préfet yi ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoom lañ gën a sàkku maam ndax yàlla nee na fa idaa hakamtum bayna an-naasi an tahkumu bil adl boo leen atte diggante nit ñi ngeen atte ci maam yàlla moo waxaat naan ci làmmiñu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa umirtu li a'dila baynakum digaleef na ma pour ma atte leen ci maam seen diggante moo xam naan yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillah yéen gaa yi nga xamante ni ngeen nekk taxaw ñeent yàlla ngir yàlla rek shuhadaa bil qist di leen seede ci maam wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu bu leen mooy seen noonu yooyu ngir bañ kaa àtte ci lu dul maam sa noonu ngay àtte sa noonu lu mu nekk sa noonu àtte ko àtte bu jaar yoon i'dilu huwa aqrabu lit-taqwaa àtte moom man ndax moom mooy gën a jege sa bopp adduna bi nag dafa nekk ci kilis tey xeex yi mi ngi jolli place bu nekk direct ci fi nga wàll fii ak feneen li ko waral lépp rek mi ngi dellu ci ñàkk maam gi am léegi dellu ci maamu moom mooy solution bi nga xamante ni moom moo mën a indiwaat fii ci adduna bi moo mën a indiwaat jàmm ci adduna bi sécurité am ak dund bu neex wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain في البداية ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا قبول الإيمان وحسن الخاتمة وتوبة مقبولة قبل الموت والثبوت بهذا الدين اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اقص كل عريان اللهم اقضي ضيق كل مديون اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم اصب فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير عباد الله يقول الله تعالى والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين قوموا إلى صلاتي يرحمكم